بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، أيها الإخوة الكرماء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي سانتي يالا ميغا خامني سي خيولم اك جابلم اك باخام تي لا واخ يي ييب اك جيف يي ييب دي موتي ني كاي سانتي دي كو گيرم دي كو باك ام يالا تي خيولم بي ماغ يي ني ديفال فوق ني تي خيولم بي ماغ يوي ني ديفال موي داورا بيغا خامني دوغن ني تي اي بيس بيس tambale ko ci bismillahir rahmanir rahim ay ñu ko ko jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin di ko ci sante di ko ci bank baaxa baax dawra bi comme ni ngeen ko xamé muy dawra bo xamni dafa shabab yi haraka bi ñoko organiser won bu jëm ci shabab yi tay ñu ñëw nak ci tété gi wante li gën ci li ñu ibé jotaay yi moom la ñu bëgg a tàmbalee jotaay bi mooy alquran karim bi ñu koy jàngal di al ax muhammad dia fali tafaddal mashkuran manjura أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا وكثر من أمثالك. kon mbokk yi ñu ngi leen tatagal di leen dalal di ibbee kàddu yi nga xam ni moom la fi kilifa yi war a jël ci kàddu mudiru dawra mooy Cheikh Ahmed Tidiane Anne fële tafaddal mashkura. bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrabbilalamin والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الحفظ الكريم، أيها الكراء، أيها الحضور الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
kon doomu day bokk di liggéey mu ngi lay dindal liggéey lislaam ginnaaw loolu di sant borom bi subhanahu wa taala cant gi nga xam ne moom la yelloo moom borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu may ñu dalee fii jamono gi nga xam ne luñ toll ci fukki fan nekkoon ay bés yi nga xam ne yu rafet la bés yi nga xam ne day wax ci suñu dëgg la yàlla ñu fàttali ndax bés yi nga xam ne bésu jaamu yàlla moo ñu booloo di jullit ci suñu yonente muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di dalal mbooloo ji fi daje di leen dalal ci turu alfala jaarale ko si shabab yi shababu xaraka mooy jeunesse bi ñi fi daje di ay mag di ay kilifa di ay seminariste di ay invité ñoom ñëpp ñu leen di dalal ci seen këreg ndax bés bi tey suñu bés la ñu def ñu occasion di dalalwaale ki nga xam ne mooy docteur Habib Sy ndax li ñu wànkal moom mooy dañ koy dalal moom ko dalalaat ñoo koy dalal kon ñu ngi koy dalal ci bëreboom bu ma leen alal ni wasaal la ginnaaw loolu di leen xamal yàlla subhanahu wa taala bokk na ci baaxam may nañu ñu daje fii fukki fan fukki fan yooyu ñu ko tàmbale le 29 août ba tey le 7 novembre le 7 septembre kon fukki fan yooyu mu nekkoon fukki fan yi nga xam ne dañ si doon tàggat suñu bopp di jàppalante suñu rakk yi di dimbalante ak ñoom ci lépp li nga xam ne gisoon nañ ko mu am solo lool ñu tënkoon ko ci benn mawdu bu mag mawdu jooju moo tax mawdu séminaire bi bu tuddee koon al manhaju sahih li shabab al muslim fi l aqidati wa daawati ila llahi taala mooy méthode joon gi nga xam ne du wér du jub ñeel ndaw jullit ci wàllu pas-pas nan lay nan fan lay jëlee pas-pasam ak na ban pas-pas la war am diggante nag yàlla ak lan la borom bi subhanahu wa taala sankaan ci wàllu jooju waaye tamit ci méthode ci wàllu daaw mooy woote jamale si yàlla subhanahu wa taala kon loolu moo tax objectif bi mooy tàggat ndaw yi sensibiliser leen xamal leen ay question yu bëri yi nga xam ne tey aju ci wàllu pas-pas pas-pas di wér di nga xam ne balluwaay mooy téere yàlla ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jaaraale ci xamal nit ñi pas-pas li ñu fas la ci xool waaye day fës di leer ci li nga xam ne mooy cër doomu aadama kon mun nañ ne moom mooy conditionné relation bi dox diggante nit ki ak boromam nan la war a nekkee waaye nit ki ak boppam nan la war a nekkee waaye nit ki ak ni ko wër ci mbir ndaafoon bi naka noonu tamit xamal ko daawa nan la ñuy woote jamale ci yàlla diem ko préparé ci wàllu jo ci wàllu xam-xam ak ci wàllu culture waaye tamit ci wàllu socialement xamal ko nan la war a nekkee moom ci boppam waaye nan la war a nekkee ak mbokkam yi kon dawra bi dafa lamb ay jabaan yu bëri mooy ay wet yu bëri ñi nga xam ne dawra bi gaawoon na ko jëmoon na ci lu si jiitu ginnaaw bi ñu xaajee dawra bi mu am ci wàllu nazar yi ak tadbir yi nazar yi mooy ci li nga xam ne dañ koy jàng bu nekk théorie ginnaaw pratique bi doog a ñëw mooy tadbir yi bu ñu xoolee jàngu nazar yi bi ci wàllu aqida lañu gënoon concentré wu xamal na ci manhaju ak talab yi wal istiqlal fi l aqida ban méthode la war a jaar buy liggéey buy bu dee day jël aqida ak buy tegtaloo ci wàllu aqida ahlu sunna wal jamaa nan lañ ko gisee waaye tamit digg doomu ji nga xam ne ahlu sunna wal jamaa dañ ko digg doomu nekk ñuy ëppal waaye nekk ñuy gàddañu waaye tamit seen méthode ñoom ahlu sunna wal jamaa nag ñuy jox na def buur yi ñi nga xam ne yàlla moo nekk teg suñu kanam waaye tamit ci wàllu nit dafa war a digg doomu jooju moo ko jox ba nga xam ne du nekk ku tar du nekk kuy ëppal kuy teel waaye du nekk tamit kuy yaajaaral waaye tamit xamal ko tamit li nga xam ne mooy bidaa yi ni ñu wesaaroo tey ak ni ñu tasaaroo ak jullit na nga war a nekkee wala na nga war a taxawee ak nañ taxawaay ci loolu bidaa yi nga xam ne am na jeexital ci nit day am jeexital ci nit ak ci mbooloo bi mooy société bi waaye jaar foofu tamit xamal ko am na ay kuréel yi nga xam ne yu fes lañu te dañuy ñuy indil
julli ni ay problème ñu cité ci woon ñaari mbolo ñu mag ñi nga xam ne tey ñoom ñooy yëngal alam islam yi benn bi benn mbooloo bi mooy xawaari ji xamal ni ñu xamal xale yi ndax mooy seen sifaat ñoom seen nelakaan ak lan la ñu tegtaloo ñu jàppeeku loolu mooy seen dalil te loolu mu nekk ak subaha ñu ñu xam ne dafa lënt waaye tam rawafidi ñoom ñi nga xam ne ñoo suit yi nan la ñu jéem yàggalee seen dëkk nan la ñuy jéem xeexee sunna nan la ñuy jéem xeexee pas-pas ñi nga xam ne mooy wet sahaaba yi ak màggal sahaaba yi ak jàppe leen ñoom ginnaaw yi nabi sallallahu alayhi wa sallam ñoom taxawal diine lislam ñoom nan la ñuy xeebee ñoom ak ñun nan la ñu war a ban taxawaay lañu war a amante ni nga xam ne dañuy teer sahaaba yi boo ñu ñaaw si lislam mooy rawafidi waaye tamit ci wàllu daawa bokk na ci mawdu yi ñu jëloon mooy xamal ndaw période bi nga toll ni jamono ji nga toll nekk na jamono ji nga xam ne ci cher la te jamono ji nga xam ne l'islam dafa soxla ci yow lool ndax bu ñu xoolee l'islam ak islam am nekk rek diine l'islam mais dindaa bi mu soso depuis yeneen yi ba tey ndaw yi seen taxawaay loolu moo tax ñu jëloon benn moom mu tudd shababu asalu fi taarix ay ndaw yi nga xam ne dañu amoon jeexital ci taarix jaarale ko ci ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal diine yàlla ji ku mel ne Ibrahim ku mel ne ashabul kahf ku mel ne Moussa bin Umayr ginnaaw yenn salaas bu ñu ñëwee ñu ko doon jàppal loolu yëpp ngir ñu am li nga xam ne ay rolikaay la ñu yenn ndaw yi waaye ginnaaw loolu rek xamal nañu ndaw bi nga xam ne dafa jóg bëgg woote jëmale ci yàlla dafa am lu koy tënk lu koy tënk mooy règle yi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa ñoom ñoo ko génne ci nususu sharia mooy texte yi xamal ndaw booy jaar di woote nii nga war a mel sa comportement waaye fii nga war a yegg nii nga war a doxalee nii kon la mu nekkoon ay règle général yi nga xam ne mooy dawaami ko alhamdulilah ruf na yàlla mu ngal waaye tamit ci daawal yàlla da ngaa war a xam fi bul aw la bi yaa fi daaw nga xam lu ci priorité booy jaar waaye tamit bu dee yàlla subhanahu wa taala dogal na nga am ki ngay discuter li ñu naan al xibaar mooy discussion boo dee wax ngay discuter nooy jaar adaabul xibaar nooy discuter ak ki nga xam ne dafa wuute ñëw ci xalaat mun na nekk jullit mun na nekk bañ nekk jullit waaye ñooñu na nga mën a jëflante ñoom waaye ñun foofu rek waaye xamal nit ñi tamit xale yi bokk na ci daawa ilallah mooy xale yi bàyyi xel bu baax mboolo lislam yi fi nekk mooy al amalul jamaa yi ñu naan liggéey mbooloo dafa am solo lool ndax nit ki yow kenn da ngaa tuuti yow kenn si sa bopp waaye da ngay bëri sakkan lool macha allah bu dee yaa ngi ànd ak say mbokk ak insan qalilun bi nafsi yi kadir bi ixwaan yi kon loolu moo tax te yàlla neena na dimbalante jooju nag bokk na danga gën a fettal mooy dimbalante ci def lu baax kon ñu gis mbooloo yooyu mbooloo sunna ñu ngi fi mbooloo yooyu xaj xale yi nañ ci bàyyi xel adee rek liggéey lislam jël seen bopp def ci mbooloo yi moo jël ñuy dem di caa def caaxaan yi gis nañu tamit ñi nga xam ne nitu caaxaan yi dañu sonn lool tàggat seen ndaw yi ci caaxaan kon ñun ndaw lislam nañ fexe tàggat suñu bopp ci li nga xam ne mooy lu neex yàlla waaye tamit xamal nit ñi xamal xale yi mbooloo liggéey mbooloo du ñàkk am jafe-jafe waaye jafe-jafe yow bur yooyu nan la koy saafara naka noonu tamit mawduwaa li ñuy jëloon dafa jëm tamit ci wàllu nit ki nan lay nekkee moom ci boppam loolu moo tax ñu jëloon benn tem bu tudd ak sabar nit ki na ngay tàggate sa bopp na ngay jéeme xool sa jëkk lu ci ñaaw ak lu ci ñaaw nga jëm kaa dindi waaye lu baax nga jëm kaa dooleel waaye tamit ci wàllu ijtimaa yi jaaribul ijtimaa yi mooy ci wàllu socialement nooy dundeek say mbokk loolu moo tax ñu cité woon alxayaatu zawjia lu mel na dund bi nga xam ne conjugal la li ci tab bi li ci nekk alhamdulilah yàlla na yàlla jàppal ak li si nekk ñu xiirtal ci ndaw ñi waaye tamit nga xamal rek loolu yëpp ba tey mun naa mu am jafe-jafe waaye bu amee jafe-jafe nooy géré jafe-jafe la loolu nga xam ne dañ ci mun a génn kon naka noonu tamit nga xamal leen fitna yi nga xam ne tey dafa law ci suñu société bi waaye jullit fitna yooyu bu ñëwee nooy ci génn waaye yëpp ñu foofu rek ci wàllu tatbir mooy ci wàllu pratique yàlla def na dañu nekk ci bërëb bi nga xam ne dafa am càkk bu ñu xoolee salawaatul xamsa yëpp fii lañ ko doon jullee bu ñu xoolee ñaari ajjuma def nañ ko fi jullee nañ ko fi waaye kon tamit jàng alquran kon dafa amoon relation bu baax diggante ndaw ñi ak néefu yàlla jooju te loolu def na ko objectif du waaye bu mag ci dawra bi pour fexe ba lëngale xale yi ak jàkk xamal leen jàkk néefu yàlla naka noonu tamit conférence yi ñu doon def xamal leen dafa war a sàkk xam-xam waaye tamit xamal leen seen diggante nañuy nekkee ak xayaatul jamaa nooy dund ak sa morom boo dund ak morom laa chaque dina am ay jafe-jafe laa chaque dina am ay wuute laa chaque waaye bu boobaa da ngay muñ mu ñëw sa mbokk jullit boo gisee ci moom mu ñaaw nga laa yëpp biir
waxna lo koy baxé nga baxé ko lool yépp day bok ci lan ci parax ci li nga xamné ay mbir yi nga xamné pratique la ci walu dawra bi kon lool def djublu way yoon nga xamné lu am solo li ci nek bari waye lool lén nak ci dawra bi fi ñu tété suñu kaddu moy dañu sant borom subhanahu wa ta'ala ci lu ñu yombal ni ba yalla def ñu dañu fukki fan ko mu jeex amu ñu lén ci lu bénn ka bi nga xamné indi na fi problème ko ci walu ci ko xalé yi ci walu febar la sax kan ñaan suñu bop metti na fi ñaar ni wala yu dem na wala tan loolu yu neew la waye ka bi nga xamné urgent da ngay yob hôpital wala yu dem na yo teuf wala sant yalla bu baax wa gisunu fi tamit xalé yi ñu genn ci li ñu leen joxon ndax bi ñu tambali dañuy def ay dañuy def ben laika dakhili xamal xalé ni nga wara nekk ni nga wara def ni ñu ñoo wara def ni kon loolu yëpp dafa nekk lu ñu doon denk xalé te ñoom tamit teunk nañ bu baax kon dañ koy sante yaa subhanahu wa ta'ala ginaa ba ñu sante ñoom ñi nekk ci harakatu fala ñi nga xamne dañu am kool ci seen ndaw ba nga xam lu doon lu dawra ñu jël ko tok tek ko ci loxo xalé yi ñu nekk ci ginaaw nak di saytu di xool xalé yi bu ñu jubale xam nañ bu ñu jublu ñu ñew jubante ci li ci bu ci dëng kon confiance bi am jor ci ñun yalla ko yalla yaakaar yalla ko yalla fay kon ñu dem ba tay dañuy occasion ne sa ñu gisee ci ñun ndaw yi li nga xamne dafa xaw woro tekkel wala dafa wara xox dafa wara dafa xaw woro ak jub nañ ñu tegaat ci yoon ndax ñun seen doom lañu kon ñu ngi lay koy sante benen bi dañuy beral tant ki nga xamne ñu ñoko dal ci bëre bi waye bëre bi bëre ba nga suñu bëre moy mudir dal mu jamma dal al iman moy docteur khalid ibn basir hafidhahullah ta'ala ndax wax deug yalla biñu waxtane ba pare ci biñu tek suñu waxtan dernier ndaje biñu dajé won dañ ko wotel won ñu nak fofu tan bëgg defé lu ñu tan moy seen bëgg la yéna ko mom bu ngeen ñëwé yéna ko mom té man bu ma ñëwé seen gan la invité la yéna may kala té wax deug yalla lool la rek dipp ba tay biñu ñëwé ba tay gisunu mu ñangalal lu kanam jabotam ñepp ñu fi machallah cheikh hasan mu fi am ñeneen dafa jël équipe bi liggéey ñepp mu tek ci suñu yoon mu nañu jappal ñu dem mo ci mujjé hasan mo ubi maktaba ni mo ñu tek ni ndaw yi fofu lañ nekkon di lire di def lu ne jazakallahu khair jakk ji tamit bu ñëw ba tay mom docteur habib mo ko né na amon nek ay dafa dañ koy arrêté ngir yeen ngeen mëna nek fi ci jakk ji ngeen mëna fureel fa du def am dara lu leen xatal naka non tamit ci walu li fi nekk li fi nekk ñu mën ka ndërñoo fi ci magna bi mu nekk dëkk waay mu nekk ndox mu nekk courant muy yeneen mbir ak mag ak jàggale ak bibliothèque bi lépp dañ ci am accès amul fenn fi nga xam ne moom tënk nañ mu leen yem leen fi parce que ne seen bërëb la mu dum moo dem yoon baa ñëw bërëb bi du ñëw di xool est ce que yeneen yaatu ngeen fi dara mosuñu ko gis mosuñaa woo fi mu nañu sax xale yi def nañu wala ni kon loolu te du ñàkk am am na li fi def wax dëgg yàlla ndaxte ñun ay xel lañ kon loolu yëpp ñu ànd ak ñun bu mag kon yàlla ko yàlla fay yàlla yàlla baax yàlla yàlla barkel bërëb bi te xamal nañ bërëb bi bërëb l'islam lii tamit benn tomb la bi nga xam ne day woone mu assistance islam yi yëpp benn lañ amul xaj ak seen amul frontière amul dara ñun ñëpp benn lañ kon yàlla ko yàlla fay yàlla ko yàlla yàlla suñu garab yàlla yàlla barkel bërëb bi naka noonu tamit yeneen mbooloo islam yi nga xam ne ñu di su wuy si ak ñu wuy su ñoom ñëpp ñu ngi leen di beral cant waaw ñoom ñëpp am ñoo xam ne yónnee nañ fi seen ndaw nañ ñëw bokk ñun ci seen nawet bi ñoo ñëw yàlla nañ yàlla fay ginnaaw loolu dañuy sant ñi nga xam ne ñoom ñoo participé fi ñu nekk seen naare si nga xam dañ ñëwoon mooy xale yi ak tamit ñi doon jàngale di doon jàngale def seen uru def seen expose sonn loolu ñoo ñëpp yàlla nañ yàlla fay gis nañu ñuy doon jëflante nit ñi ci biir ci biir séminaire bi kon ñoom ñëpp yàlla nañ yàlla fay naka noonu tamit dañuy beral cant lan na tuk tanzim ñi nga xam ne guddal ko ci am na ñi nga xam ne bàyyi nañ seen kër mun nañ ne fukki fan yëpp am na ñi nga xam ne fii lañ doon fanaan kon loolu nekkul lu yoon am na ñi nga xam ne seen liggéey dañ ko arrêté seen activité dañ ko wàññi ngir lan mun ñaa gunge ba ñu mën a egg ci li nga xam ne mooy suñu bés bi tey kon ñëpp di si jàpp ñëpp yàlla na yàlla fay ñu nekk xale ñu nekk mag ñu nekk ay responsable ñu nekk yàlla na yàlla fay ginaaw loolu fiñ koy tëjee rek mooy ci wasaaya am na li ñu bëgg dénkaan mooy benn bi mooy ñu ñëpp nañ dellu ragal yàlla subhanahu wa taala jëfee xam-xam bokk na ci li ñu fi jële ñu jëfee ko dem tam àggalee ko ci ci mbooloo bi àggalee ko ci sénégal yi àggalee ko ci ki nga xam ne mu ngi ci kaw suuf bi nga xam ne suñu kàddu mun na egg ci moom ñaareel bi mooy nañu continué di sàkku xam-xam di jële borom xam-xam yi dañu jële borom xam-xam yi di saa yu ñu xamee problème nañ dellu si ñoom ñu xam ne ñoom ñooy delluwaay ñoom ñoo war a satu andiyaa ñoom ñoo wuutu yenent yi kon nañu jël ñu wet leen ñu warmal leen ñoo borom xam-xam yi ñu xam ne ñun ay ndaw ali waaw kon ñu topp seen ginnaaw amaana yàlla defal ñi nga xam ne moom la ñu yaakaar
nakono tam ñu del rabbi daawu ila allah subhanahu wa ta'ala nañu daawu ñu lepp nek nañu jottal way jaar ci xaram bil hikmat wa nawdat al hasana nak non tamit nañu dimbalan nek association yi fo mu na adhere ci association yi nga xamne dañu liggey ci lu leer moy al kitab wa sunna nañu ci adhere nga jappalante sen bokk julit wa gis nañu man hadi bu harra ka fara ci lool la kitab wa sunna kon dañu ubbi suñu buntu pour ñep nañu yow jappal ci kaap ci liggey ginaaw lu nañu moytu ñi nga xamne ñoom ñoy wote ci l'islam fekk fi ta sen tank moy wutek sunna wutek pass lu melni khawarij yi lu melni shiti lu melni ñeneen lañ xamne mbokk julli da na bi jëru da tay ñu fi suba mu nañu ñep dé kon bu ñu déwé yalla ñu fekk dajal yalla fekk yalla mu ngi bëpp ci ñun yalla dugal ci yalla nga benen bi moy nañu sam suñu wax sam bu baax jëmu ka investir ci lu ñu jëri ci sa ko xam xam ci liggéey ci participer ci li nga xamne moy société bi bu nga amé ñu am jamm aduna ak jamm Allah rek kon li lañ doon fatal suñu waxtu ñu fatal da wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh isbien jazakallahu khairan ngir dawra ci kalima bu risu lol te sakkan isbien ni mu ko indé xamna am nañu wax ni guduna mais dafa am ci dëxé ci li ci dugal moy al bayan khitami bi warna am dañ ko ciy dugal moom mu yóbbaale kalima bi yóbbaale ko beneen bi tamit amiru chabab wala masul ani chabab mu yóbbaale kalimaam comme muy mu déeru dawra loola tax benn kalima la wante dafa ëmb ay kalima yu bare bari jasakullahu xayran. Ñaareelu kalima bi mooy kalimatul mushaarikin mooy ñu doon participé ci dawra bi ñoom tamit am nañ ci kàddu ki lañ koy defal mooy Jibril Dieye fële defal naa ñu mashkuran. bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw sant yàlla tabaraka wa taala julli ci yonentam bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam ñi ngi tàmbali wax ne jotaay bu barkeel bi ana lan moo ko gën a rafet boo seetloo classe bu société bi daanaka ñëpp daje nañ fi mag ñi daje nañ fi bu digg doomu ñi daje nañ fi ñu gën a tuuti itam daj nañ fi loolu muy mbir bu ama am solo bu yaakaaru lool rawatina bu jëm ci wàllu woote bi ëllëg ndax doon na doon wàññeeku ñenn ci société bi rek dajee fi waaye lii kon dañuy ñaan yàlla tabaraka wa taala mu gën koo baakeel gën koo yombal mu daal di nekk lu sax fan yiñ fi def yu ama am solo la ñi nga xam ne ñoo participé ñi ngi yëkkati ci seen kàddu ma war leen koo yëkkatil di leen di jégalu bu baax tamit ci loolu ndax tam yéen bu diis la waaye ginnaaw ñoo bokkoon mbir mi daanaka yàlla tabaraka wa taala def na ne yëg-yëg bi benn la ci loolu kon ñi ngi wax ne ñi doon organiser mbir mi daañu leen gën a defal ay rëdd yu fort ci mbir yi di ñëw bokk na ci mooy baax bi mu baax tànn bi nga xam ne tànn nañ ko ñi bokk ci dawra ñu boole ay nit ñoo xam ne yaakaar na jariñu nañ lool rawati nañ ci wàllu wute bi ñu wute ci wàllu fa ñu jóge ci seen i at ak ci seen i mën-mën ak ci seen i jikko. Beneen bi mooy lu jëm ci wàllu seen xeer ci jëriñ ndaw yi ak itam jottale arrisala al islamia maanaam message islam bi nga xam ne war naa yegg fu ne ba ca topp mooy ay sacrifice yu rëy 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 yu ñu def ngir fexe ba jotaay yi fi am yëpp ak seen bëriwaay ak seen wute ci wàllu joxeyin bi ak itam tànn ay nit yoo xamante ne ci ñu jege ñu jege lañ ci ay ndaw
ak itam kan ñoo xamantene ñu kawé len ci walu magel ngir walu ay expérience yu amaru solo yo xamné jëñu nañ ko fi ci lolu ñun nga xamné ñun ñoy participants yi dañ wax itam ci lu jëm ci walu jëriñu biñu jëriñu ci biir ni nga xamantene kenn ku ne ci ñun buñu toggé lañuy waxtané moy lu aju ci biir mi waxtan bobu liko gëna firndel moy li nga xamantene def nañ ko ci ay échange kenn ku ne ci ñun ci lool kon buñu sétlo yalla tabaraka wa taala dafa wax né qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un kon ñëri biñ fi jëlé loolu lañ ko tënké di wëlbatiku ci ñi nga xamné moy ñun ñi nga xamné ñoy daw ñi